mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal ay taw yu yëmamaay si bët saalum réew mi ab tekkaaral lu des si réew mi mooy doon lu gën a fës lu ko dalee tey si suba jëm ëllëg sa fajar bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi mu ngi wan ab jaww ju dal si biir réew mi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi lu dul daal bët saalum réew mi dem penku foofu ñu ngi fay xaarandi ay ndiir yu fay doxantu ndiir yooyee nag mën na indi ay taw yu yëmamaay ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg sa fajar taw yi nag dina desandi si diwaan yi nekk si bët saalum lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem Kédougou ñëw ba Tamba foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si bët saalum Ziguinchor Sédhiou foofu ay taw yu oyof lañ fay xaarandi lu des si réew mi daal ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si biir réew mi tàngoor si dina yëmmamaay si diwaan yi nekk si digg réew mi ñëw ba si bët saalum foofee tàngoor guddi si dina jóge si ñaar fukki degré ak ñett dem ba ñaar fukki degré ak juróom waaye tàngoor si dina gën a tare si diwaan yi nekk sa Ndakaaru Ndar Podor Linguère dem ba Matam foofee tàngoor si dina jóge si ñaar fukki degré ak juróom benn dem ba ñaar fukki degré ak juróom ñaar foofee sa Podor bu ñu duggee ëllëg ci alarba ji dinañ gis ni taw si yëmmambaay daal dinañ wéy di ko xaarandi si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou lu des si réew mi nu ngeen ko gisee ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës jant bu fenk daal la ñuy xaarandi si digg réew mi dem ba si bët gànnaar réew mi tàngoor si dam dina desandi si biir réew mi ndax dina jóge si fanweeri degré ak benn foofee sa Mbuur dem ba fanweeri degré ak juróom ca Tamba dem Bakel mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni taw si yëmamaay dinañ wéy di ko xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg àllarba ji si diwaan yi nekk Ziguinchor dem ba foofee sa Kédougou lu des si réew mi daal ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam